Partage TV abonné leen boo leen cliquer fi ci abonné ngeen laal cloche bi rek mën a abonné su boobaa saa su nekk ngeen di jot suñu vidéo yi bàyyeekoo fii ci Partage TV ak Partage TV dara dootu leen ëpp. Cheikh Yérim Seck placé en garde à vue Cheikh Yérim Seck tey jii dina fanaan ci loxoy takk der yi fële ca locaux yu division spéciale de cybersécurité fa mu demoon wuy gi tey jii bi 15h jotee dañ kaa woolu woon moom mi nekkoon taskatu xabaar ci ëtkatu xabaar gii di fekk baax ci Afrique muy Senafrique daal nañ koy kon placé en garde à vue bu ñu sukkandikoo ci information exclusive yu Seneweb ginnaaw kon bi ñu ko digloo procureur ne ñu moo sàkku ñu daal di koy téye ne ñu nag probablement daañu ko déféré suba jébbal ko parquet bu fekkente daal changement de programme amut moom mi nag ci yeneen xabaar yu ñu am nee ñu diffamation ak division de fausses nouvelles la ñu koy toppee diffamation ak division de fausses nouvelles nee ñu la ñuy toppee Cheikh Yérim Seck mi war a ñaar du koy téye keneen ku nekkoon ci loxoy waa DSC division spéciale de cybersécurité moo di Kader Dia chroniqueur bi nekk fii ci Sen TV moom nag tey wane nga garde à vue jébbaloon ko tey jii defeere ko jébbal ko procureur waaye nañu kon retour de parquet la am moom kon Kader Dia dina xaaraat suba ngir xam lan mooy doon ëllëgëm ci jafe-jafe yoon yi ñu ko téye ci fàttali nag moom mii ay kàddu yi mu wax ci plateau Sen TV wax ba daal tudd benn unité ci police daal ne dañoo bàyyi ay nit ñu amal migration clandestine maanaam tukki ci lu jaarul yoon fekk booba dañu leen a jox xaalis maanaam daal ci gàttal dañu leen a ger tax ñu bàyyi leen loolu nag procureur jàpp na accusation yu grave la tax mu daal di koy woo mu santaane ñu woolu ko ba mu ñëwee nag kon moom Kader daañu koy téye garde à vue la di koy placé la di koy kon déféré waaye kon am na retour de parquet suba kon lay war a delluwaat ngir jënoog procureur xam lan mooy doon ëllëgam ci jafe-jafe yoon yi nga xam ne fi mu ne daal dugg na. keneen ku am jafe-jafe ak yoon moo di Khadim Ba digganteem ak waa douane am na lu ci yees ëllëgam mi ngi ci loxoy àttekat bi di juge d'instruction bi Khadim Ba patron bu Locafrique ak DC bu Coris Bank Ibrahima Mor Fall ñoom defeere woon nañ leen tey jii ci talaata ji yóbbu leen ci kanamu parquet financier bi ñoom nag daal war nañoo jàkkaarloog juge d'instruction bu pôle financier pôle judiciaire financière mi nga xam ne comme la ñuy jox dossier bi sàkku ci moom nag mu daal ubbi information judiciaire ci ñoom moom mii nag di Khadim Ba am jafe-jafe ak waa douane ci lu toll ci lu war a toll ak 215 milliards francs CFA daal bu ñu sukkandikoo ci dernier développement yi ne ñu Khadim Ba daal amende bi nga xam ne moom la ko li nga xam ne moom la ko douane di laaj toll na ci mi ngi war a toll ak 67 milliards francs CFA nga xam ne daal war na ko moom la ko douane di laaj ngir mu joxe ko bu ñu sukkandikoo ci kër sa xabaar gii di Sénégal 7 ñu sukkandiku ci xabaar bi moom daal mu daal di wax ne kon mu sukkandiku ci benn source autorisée nee ñu moom patron bu Locafrique nangu na fay daal waaye nag par moratoire maanaam daal joxe dara ñu muñal ko bu am mu door a joxe li ci des waaye nag loolu moom waa douane ji ñu koo daal di bañ douane moom li ñu bëgg mooy li ñu koy laaj lépp mu jox leen ko kon nag ëllëgëm mi ngi ci loxo juge d'instruction bi kon moom mooy apprécier ba xam daal day nangul Khadim Ba loolu yi def ko sous contrôle judiciaire wala boog kon daf koy forcer mu fay li mu war a fay baa mu yóbbu ko ci kaso bi kon moom Khadim Ba ëllëgëm mi ngi ci loxoy àttekat bi juge d'instruction bu pôle judiciaire financière lu ñeel mbirum nag Ibrahima Mor Fall moom mii daal dinay daal contesté li ñu koy toppee daal dina ko défendre boppam wax na daal moom li mu def daf koo daal di nag teg ci li ko lié muy procédure bu procédure bancaire bu banque centrale des États d'Afrique de l'Ouest di BCEAO waaye daal moom nee na procédure bu douane kon tënk ko daal loolu kon moom daal di wax kon daal moom daal nay défendre ci boppam waaye ñoom ñaar ñëpp kon seen ëllëg mi ngi ci loxob àttekat bii di juge d'instruction bi nekk ci pôle judiciaire financière. Partage TV abonné leen boo leen cliquer fi ci abonné ngeen laal cloche bi rek mën a abonné su boobaa saa su nekk ngeen di jot suñu vidéo yi bàyyeekoo fii ci Partage TV ak Partage TV dara dootu leen ëpp.